asalaamaaleykum dal leen ak jàmm jàngalekat bi teg ci di gëstukat jëmale ci droit public ci faculté bi ñuy jàngale wàllu politique ak wàllu yoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di Ndiogou Sarr sikk na waxtaan ak ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien jëmale ci coow bi ne cour ci dàq bi ñu dàq élection yi jëmale ci décret bi nga xam ne moom la njiitu réew mi yëkkati woon ba niilal ko ci mujjenteel ga xam le ne sax loolu charte ndeyu réew mi dàq ko benn yoon waaye nag lim niilal noonu nga xam ne dafa am jeexital ci mandat bi nga xam ne moo war a jeex tax na bu Ndiogou Sarr di xamal waa Sud Quotidien nii ci wàllu yoon nag duñu ko nangu mu jàll rawatina jeexital yi nga xam ne moom la mën a am te it ndeyu charte réew mi du ci ànd benn yoon Ndiogou Sarr leeral li jëmale ci loi bi nga xam ne dafa ñëw aju ci article 31 bi nga xam ne moom la assemblée nationale wotee loolu yëpp day am jeexital ci mandat bi te loolu la ndeyu charte réew mi du ci ànd benn yoon dañuy des ak kuréel bi nga xam ne mooy saytu mbirub ndeyu charte réew mi di conseil constitutionnel ba tey ak Sud Quotidien ñu ñuy xamal ni député yi nga xam ne dañoo faree ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi démb li ñu wax diggee woon def nañu ko ndax Mohamed Ayib Daffé ànd ceeg Samba Dieng yóbbu nañu ab recours foofule ci turub fanweer ak juróom-ñaar ci seen ay naataangoo loolu yóbbee waa yor bi ñu ne ginnaaw gi ñu yóbbee loi bi nga xam ne dafa jur coow te waa Bennoo ak Wallu wote ko ci assemblée nationale fi mu toll nii ñëpp bàyyi nopp ñi faree ci conseil constitutionnel li waa Yewwi di xaaj ci conseil constitutionnel muy mu xamle ne bile loi dafa jalgati article ñeent fukk ak ñaar ak article juróom-ñett fukk ak ñaar yu ndeyu charte réew mi mu it wax njiitu réew mi mu teg ci suuf décret bi nga xam ne moom la jëloon ci ñetti fan ci weeru février xoolaat kañ la ñuy amalaat yële jongante waaye nag bu ñu fàtte benn yoon bés yi nga xam ne moom la ñu ñàkk jëmale ci campagne électorale bi nga xam ne waroon na door dañuy des ak waa conseil constitutionnel rawatina liñ doon ruumandaat ne dafa am wàllu gerte loolu nag soxal waa tribune fan la commission bi toll sax nag ci boobu la liggéey Abdou Mbow ak ñi nga xam ne moom ñu bokk ci commission boobu la coowal dàqub élection yi tax nañu fàtte leen ndax sax nag am nañu jumtukaay yi war ngir matal seen mission boobulee bu ñu moyul yi la tuuma jëmale ci conseil constitutionnel léegi ñu fàtte ko 24 heures ak yor bi ñoo bokk gis-gis ndax waa 24 heures nee nañu fi mu toll ni yoon boo jël ci conseil constitutionnel la lay yóbbu ñu jox ci kàddu magistrat bi di Youssou Diallo di ñaawlu mbir mi bu baax a baax day ñëw nërmeel bu baax a baax kóolute bi nga xam ne moom la askan wi am ci ay institution am mu jox ci it kàddu professeur Sidi Alpha Ndiaye agrégé ci wàllu droit public muy xamal waa 24 heures nii droit àndul ak bile dàq conseil constitutionnel ci ay chartam àndul ci bile dàq askan wi it ànduñ ca benn yoon ku fësal ne àndu ci nag benn yoon mooy waa aar sunu élection bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ak 24 heures ñoo xam le ne dañoo bëgg tey jilee amal ab manifester ñuy soññ imaam yi ci seen xutba bi ñuy amal ñu waxtaane tolluwaayu réew mi jàngu bi it ñu ngi leen di soññ ci dibeer bi ñuy amal seen meesin ñoom it ñu amal li ni mel ci jamono jooju it syndicat jàngalekat yi dañoo nar a dàqal jàng bi tey ji ci ajuma ji quotidien di firndeel kàddu suñu naataangoo yilee ñuy xamle ne dañuy dakkal jàng bi bu fukki waxtu jotee moo tax li tegu ci boppu Macky Sall yombul dara ginnaaw député Yewwi Askan Wi nga xam ne dañoo yeggee mbir mi waa conseil constitutionnel aar suñu élection di manifester talaata bi ñu jëm waa CNES kuréel bi ëmb njaatige suñu réew ñoom it daal nee nañu nañu amal élection yi ci app bi ñu ko jàppoon noonu it benn pàcc ci secteur privé bi gisee ku ci mel ne waa ONECA ndax ñoom jeexital yi nga xam ne dàkk bi la élection bu mun a am ci suñu koom-koom ëlëm na leen l'ordre des architectes ñoom xamal waa réew mi quotidien ne du ca dal ci jamono jooju nag ministre bi ñu dénk wàllu microfinance teg ci di responsable ci APR di Victorine Ndeye yëkkati na ay kàddu dénk ko wàllaas mu xam le nii ñun ñëpp leer nañu ne élection yi ñu nar a jëm dafa naroon jur coow ndax yenn yoo xam ne dañ ko ca nemmeeku ca jaarul ca yoon Victorine Ndeye di xam le ne nag bi le dàq dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ci ku jigi ñoom seen bopp ñoo ko doon sàqu waaye nag muy leeral ba tey ci biir laas ni Benno Bokk Yaakaar tey ji la gën a ànd ak njiitam te nguur gi dana jël bépp matukaay jël ay responsabilité am ngir aar askan wi ak seen alal ñu des ak bi le dàqub élection ak bés bi le jour ñuy dellu si kàddu yi nga xam ne moom la Souleymane Jules Diop yëkkati dafa mel ne dafa bëgg a fay coowul dàqub yooyu la élection ndax démb moo nekkoon gànnub émission matinale bu RFM ci ngoon si nag moom ambassadeur Sénégal ci UNESCO àdduna it ci biir journal télévisé Afrique bu TV5 muy xam le ni njiitu réew mi président Macky Sall ak njabootam yëm nag tuxu nañ ba noppi ca Maroc yooyu la kàddu nag dafa mel ne neexul jege naa le président bi bu ñu sukkandikoo ba tey ci bés bi le jour ndax tontu nañu ko di fàttali ne Mermoz tey ak ginnaaw fukki fan ak juróom ci weeru décembre mooy dëkkwaayu président Macky Sall dàq bi ñu dàq élection yi ci suñu réew nag ñu bëri dañoo jàppoon ne démb danañu ko waxtaane ci ndaje bi nga xam ne njiitu réew yi faree ci CEDEAO moom lañ doon amal ci Abuja di capitalu Nigéria waaye nag dara amu ca ci loolee Le Soleil waxtaan ci jëwriñ bi ñu dénk wàlla biti réew di Ismaïla Madior Fall mu ñuy xamal lan moo waral ci dëgg-dëgg ba waxtaane ñu ko muy xamle ni bu ñuy amal section extraordinaire ponk yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane dañ koy jébbal ci teel njiitu réew yi waaye duñu xaar ba ñu yegg foofule ñu bëgg leen ko yeggee te loolu yi dara amu ca jëmale suñu réew waaye Ismaïla Madior Fall di xamle na nag démb waxtaan nag ñi nga xam ne ñoo teewoon ci boobule réunion di dalal seen xel ni Sénégal gisul lenn loo xam ne jar nañu ko fay waxtaanee ndax lépp tegu na ci yoon ci jamono jooju nag suñu gaynde yu jigéen
jigéen ñi jëmale ci wàllu basket ñoom ñàkk nañu seen final bi ñu doon amal ci kanamu Nigéria ca Belgique te loolu nag day xajamal bu baax a baax seen teewaay ci jeux olympique bi jëmale nag ci jàkkaarloo bu mujj ak waa Belgique ñu waxtaane waat Coupe d'Afrique des Nations bii am ci Côte d'Ivoire rawatina nag mbirub remplaçant yi nga xam ne moo saxal waa Stade Liman ak Abdoulaye Seck daal mérito nañu lu raw li nga xam ne moom la ñu dénk ci jamono ji muy samp ab laaj ndax Liman Ndiaye gënul xarañ Ismaïla Sarr ak lu mën a am waa Stade di xam ne Abdoulaye Seck naam ab défenseur la waaye it kuy dugal bii la lii moo gënoon a fës si ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm